ne dă mă calmă, ni ne dă mă sopeco, no dă mă emoie tu. Ni ne dă mă lenrar, ni ne dă ni mă ghisatul, ni ne dă mă len baie, no dă mă emoie tu. Ni ne amă tu mă ite, ni ne legi du mă buje, ni ne dă mă efaze o, no dă mă emoie tu. De kulu way nekh rek def nit ni amatu ni sutura sutura wot kharit sax worotul no damay moytu am nañu xamne duñu contane lo am duñ la ko yene musiba lañu lay ñaanal motax damay moytu bu ñëkon dama dan tourner page legui dama changer livre ndax ne tu tay dañu fo dañuy fo baray la moytu rek moytu rek moytu rek moytu rek adina dafa jaxaso moytu rek yematul mani moytu rek yematul mañoñu moytu rek e bañal lolou moytu rek amna ñu ñu yaq set adina kersa jappuleno manatu ñu genn sen ñabot rek lay xalaat xolal ki mom du wax deug nga koy xol xamne du nitu deug nitu deug et pourtant ci lu bon la deug ñoñu sen pexe mëna tal deug xolal ma ki moy nitu deug bari woon ñuko bëgg limu jëfé deug ku koy sédel sédel ko deug ndax yalla deug la bëgg sénégal xamuñu ku togn ku fayu rek lañu xam amna ñoo xamni buñu waxé parce que dañu leen togn bañu seuss defa seuss defa seuss nit nit kessé la moy touré papa néna moy touré mama néna moy touré yayi boy néna moy touré adina dafa jaxas moy touré yematul mañi moy touré yematul mañoñu moy touré e bañal lolou moy touré.